ca mi ngi noonu ñu kontaan bu baax ci dalalaat ki nga xam ne mooy Seydina Noohin borom gaal gi ndax nee naa leen site bi duñ ci waxtaanee lu nekkul njariñ lépp luñ fi waxtaanee rek njariñ lay nekk ñu fas yéene nag dugg ci li nga xam ne mooy liggéey bi sëriñ bi question bi nga xam ne moom la ñuy njëkk a laaj mooy li jëm ci wàllu seet ndax dañ am na ñu naan seet dagan na ñii naan daganut ñu bëggoon a xam seet ndax dagan na. waaw jërëjëf sëñ Sémou xam nga buñ nee seet dañoo war a laaj lan mooy seet ndax baat yi dafa bëri ñu koy tudd ñu am seet ñii tuddee leerlu ñii tuddee listixaar ñii di wax ramlu ak xeet yooyu yëpp bu ko defee ne mbir yi day jaxasoo ba léeg-léeg ki nga xamante ne xëy na àlluwam dammul ci sariya lool la bëndul ci sariya lool mën naa bañ a xam waaye ne yàlla daf ñoo wax ne fasalu ahla dikri in kuntum la taalamuun lépp loo xamante ne xamu ngeen ko laaj leen ñi ngeen yaakaar ne am nañ xam-xam ca loolu la ñu leeral ca xam lépp ne yàlla rek ko man wa maa utiitu min ilmi illaa xalilan yàlla neen xam-xam tuuti laa leen ci xamal bu ko defee borom laxdar yi dafay ne laa yaxillu ala almukallafi an yafaala fi'lan duna an yaarifa xukmallaahi fiihi daganul ci mukallaf ko xàmmee di nit muy jëf-jëf joo xam ne xamul la ci attab yàlla seet nag bëri nay façon istixaara bëri nay façon waaye am na lu ca dagan am na lu ca xaraam lenn la ci nekk nag danañ ko indil leeral ca la nga xamante ne mooy xam-xam ba yaakaar naa ki bëgg a xam dana ca mën a ubbeeku ci wàllu boppam bu ko defee li ñuy njëkke mooy listixaar moom day mbir moo xamante ne sunna la yonent bi moo ñu ko fi bàyyil jaabir day wax ci xadis bu wér ne kaana nabiyu sallallahu alayhi wa sallam yuallimuna al istiqaarata kama yuallimuna suuratan min al quran yonent bi dañu doon jàngal listixaar comme ni mu ñu doon jàngale aw saar ci alquran bam ñu ko jàngale ba noppi nag danañu bu kenn ci yéen amee yitte ju muy dugg ida hamma ahadukum bi amrin kenn ci yéen bu amee lu muy bëgg a dugg na julli ñaari rakaa bu jullee ñaari rakaa ba noppi na ñaanuk listixaara ñaan gi danañ ko bind ci làkku nasaraan dugal ko ci commentaire yi dégg nga bu baax bu ko dee ku ko bëgg a xam man ko xam boo paree bu dee ab sëy ngay xool jullil ñaari rakaa yi jàng Fatiha loo ca jàng baax na saar woo ca teg baax na amul benn saar bu yonent bi identifié ne moom lañ ci war a def dégg nga baax bu neexee jàngal xul huwallaahu ahad benn yoon ci raka bu njëkk bi raka ñaareel bi jàngal xul huwallaahu ahad benn yoon boo salmalee jàngal Fatiha julli ci yonent bi ndax loolu sunnay ñaan la ba pare nga jàng ñaanu listixaara gi mooy allahumma inni astaxiruka bi ilmika wa astaqdiruka bi xudrak ba mu jeex bu accès fa ngay laajee nga ñaan aajo ja bu dee réew moo bëgg a tukki la nga ñaan yàlla ndax réew mi ma bëgg a jëm daal di continuer bu dee xale bu jigéen boo bëgg a takk la nga laaj fa aajo yow bu fekkente ne nag yow ku góor ki yaa bëgg a takk soxna boo toolee ba fañ war a laajee soxna sa laaje aajo ja nga laaj ko listixaara googu maanaam solo si mu am mooy boo ko defee da ngaa tànnloo yàlla maanaam istixaara mooy loo xamante da nga kaa xamul nga cay tànnloo yàlla loo xam ne dafa lënt ci yow nga koy tànnloo yàlla ba yàlla xoolal la ca gën ndax mbir yi ngay dugg ci wàllu àddina dafa am ay risque comme yonent bi nag yàlla xam na ne àddina bi dafa bëri ay risque ndax mën ngaa dugg ci mbir yaakaar baax na fekk baaxul wor dafa bëri mën ngaa dugg ci mbir mu tàmbalee baax ba ca biir mu am déception am ca bëri na ku takk sëy bi dem ba am 3 mois rek ku góor ki ku jigéen ki yam gisante gis seen butit la ñamale xëy na loola sëy ba dafa gënul ci ñoom moo tax boo defee listixaara nag da ngaa tànnloo yàlla ndax ci biir ñaan gi yaa ngi wax ne in kaana xayran lii fii maasi wa aqibati amri faqdurhu li wa yassirhu li suma baarik li fii yàlla lii may bëgg a dugg di la ko listixaarloo bu dee lu baax la ci man gën ci sama mujj nag ma ko sottalal te yombalal ma ko feneen fi mu wax ne wa in kaana sharran lii fasrifu anni wasrifni anhu waqdur li xayra xaysu kaana bu dee li may dugg gënul ci man nag ma ko fanqal ca àll ba te dëddale ma ak moom te fàtteloo ma ko te indil ma li gën ci man secret bi nekk ci listixaaru sunna mooy boo ko defee li ci gën a wóog baax mooy bu dee ab sëy la boo defee listixaaru sunna bu dee sëy bu baax la da ngay gis ne paa boo dox day gën a yomb maanaam bu dee ngoro la loo dox ci xale bu jigéen day gën a yomb boo waxee yaayam dana d'accord boo waxee papaam dana d'accord xale bu jigéen bi chaque jour seen cofeel dana gën a renforcer wu. day nooy foo laal mu nooy baaw jeex na foo laal rek day nooy ba affaire ba yomb ndax dañuy wax ne min alamatil ijabati al yusru mbir bu naree sotti day yomb yàlla da koy yombal dégg nga bu baax bu ko defee loolu bokk na ci bu fekkee gënul ci yow nag li gën a yéeme ci listixaar gi ma wax sànq mooy listixaaru sunna gi yonent bi jàngalee boo ci listixaari dara moo xam ab tukki la moo xam soxna sooy takk la moo xam dañ la joxandoo ñaari entreprise yoo war a dem liggéeyi wala ñaari réew yoo war a tukki moo xam France ak États-Unis boo defee listixaara bi gënul ci yow yàlla da koy fàtteloo da la cay découragé loo. nga xam ne baaxul.
ba noppi bi gën ci yow nag yàlla dala ko yombalal jox la ci courage nga ciy def ay démarches pas boo jéggi muy gën a yomb muy gën a nooy comme ni nga ko waxee sànq ba maanaam mbir ma sotti bu dee soxna soo doon li si xaar la fi ne bu dee soxna si baaxut maanaam soxna si dana fexe ba dana dem te du ngeen am benn problème da ngeen tàggali ko ci jàmm waaye li ci gën a neex mooy da nga ne ko waqudur liyal xayra xaysu kaana yàlla da lay indil ke soxna si gën ci yow te sim lay indil nag dana gën ci yow ndax dana rafet dana jong ma tey da nga ko nopp dana doon ki gën ci yow waaye nag boo listixaaree ba noppi nag loolu mooy mandargay ijaaba mi léegi nag listixaar gi nag mën nga koo def di ko defaat ci mbir ngir leerlu ca yàlla dana tànnal li gën ci yow sottala la ko na nga ko bëggee te mu gën ci yow am na nag ñoo xam ne bu ñu ko defee yàlla may na dañoo am gént mën nañoo gént ñu wan leen dara waaye nag gént gi du ci sart dégg nga defe naa premier listixaar boobu leer na léegi nag bu ko defee kon lu farataw la nit ñëpp war di ko def parce que léegi bari na koy dugg ci mbir yaakaar ca lool tukki def ci alalam fay ay millions dem ba àgg réew moom jëm gënul ci moom te daa bëgg tukki rek ko taxoon dem bëgg tukki nag xam fa nga jëm ko gën ak xam la yóbbu dégg nga baax kon bala ngaa tukki cim réew listixaar ko yonent bi dane bala ngeen a dugg ci mbir da ko wax saxaaba yi bi mu leen ko jàngale ma bala ngeen a duggati ci mbir na ngeen ko listixaar kon daal jaadu na nit balaa dugg ci dara mu xool waaye ak kër bala ngaa dugg da ngay fëgg dëgg la waa atul buyuuta min abwaabihaa mbir booy dugg da ngay jaare ca buntu ba kon bala ngaa dugg ci dara listixaar ko bu la yàlla tànn li mu gën ci yow continuel bu la yàlla fommalee mbir mi nag bàyyil te xam ne gënul ci yow te li ci gën a yéeme mooy bu loola yàqoo yàlla da lay indi lu gën li nga urum parce que yaa ko wax yàlla yaa ne ko lii bu gënul ci man dàqal ma ko te indi ma li gën ci man daal da lay dàqale tàggatal la li gën jeex na macha allah kon loolu yoon la woo xamante ne wu nit mën a def la ci wàllu istixaar dégg nga muy istixaaru sunna am na yeneen yoo xam ne ay ahadis rot nañ ci ay naafila yoo xam ne nawaafil istixaara la hadis ya borom xam-xam yi dégg nañ ca nii daif la ñii ne wér na ñii ne waaye lu mën di am ay nitu yàlla saxal nañ ne hadis yooyu hadis yu wér la ci ay yoonu istixaar yoo xam ne ay istixaara manaamiya la mooy nit ki mën na julli ñaari raka naafil la moo xam lam cay jàng bu pare zikkar tur yàlla wala zikkar ay ayat quraan ya ngir te leerlu dara ci suñu borom subhanahu wa taala yàlla leeral ko mbir mooma ne ko mbir mi kat nii ak nii ak nii lay demee wan ko ca sarax lii résumé ko lépp ci biir ay gént bu yeewoo ta mën a interpréter gént day xam ne lii nii lay demee lii nii lay demee. nit ku nekk di nga ko mën a defal sa bopp wala def lu gi. nit ku ne mën nga ko defal sa bopp mais nag boo amee ku la doy xëy na du ñëpp am xam-xam. pour mën a def du ñëpp am gént. pour mën a nettaliwaat seen gént nañ ko gisee woon am na ñoo xam ne lu ñu istixaara ren ci wàllu nelaw boo leen fëggaatoon ren ñu waxaat la ko duñ ko fàtte. parce que léeg damay dégg nit na gént naa dara xëy fàtte ko. am na ñoo xam ne lu ñu listixaar duñ ko fàtte. macha allah waaw lu ñu la wax ci listixaar duñ ko fàtte. waaw tey ñi nga xam ne dañuy boole 30 personnes wala 40 ne dañ leen listixaaral ci benn guddi ku ci xëy ñu wax la sa wax la ni nga xam ne moom moo am loolu tamit est-ce que sëriñ bi yanu na maanaam. loolu sëñ Semu xam nga ñun réew mi dañoo bëgg ay tappale may wax ne nit ñi boo leen dee jaar la ci yoonu leer sax duñ ko bëgg maanaam fukki nit ñetti nit nga bëgg leen a listixaarandoo ci benn guddi loolu mënul ne. léegi nag sëriñ bi nag mën naa am beneen moyenu xam-xamam ci wàllu ilmu ramli la koy xoole wala mu yor seetu téere ndax léegi seetkat yi daa bëri dégg nga baax wala mu yor ci wàllu ilmu nujum wala mu yor beneen façon seet bu muy seete ci petaaw ak yooyu waaye fanaanoo ñetti nit ba ñeenti nit loolu mënut a nekk ñaari nit nag ñuy bëggante man nga leen a boole seetal leen dégg nga ñaari nit ñuy bëgg a tukki nga bëgg a xool ñaari ñi ban réew a gën ci moom ak kii ak yi ñaari nit ñu mën nga leen a xoolal dafa am façon li si xaar yoo xam ne bu ñëwee mën nañoo boole sax ay nit waaye du nag loolu nag ku am rawxaan yi dëgg ko man ku jóg rek def ko borom kurus dëgg ko man kuy liggéey kurus a ko man ku am gént ko man ku mën a interpréter gént ko man